amati mbégte bu baax di ànd ak yéen. tabibi qaribun hal siqa. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. ñu daal di wax ci tiis ak naqar bi nga xam ni dal na ci kaw waykat bi di Youssou Ndour nag baayam bi di El Hadji Elimane Ndour moo daal di dëddu àdduna jamono ji ñuy waxee ak yéen ci lañu jot bile xibaar tey ji ci àllarba bi moom El Hadji Elimane Ndour nag daal di nay dëddu àdduna ginnaaw bi mu amee juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñetti mu daal di nag bàyyi ci ginnaawam ab famille boo xam ni kon rek dañu doon yëngu jëm ci aada ak cosaan ginnaaw valeur traditionnelle yi nga xam ni doon nañu ko fësal saa su nekk mu mel ni kon xibaar bi léegi lañu ko jot rek moom Youssou Ndour ñàkk na waajuram bu góor bi nag doon wuyoo ci turu El Hadji Elimane Ndour. benn bus numéro bu nag ligne 121 doon dem nag ci gare Leclerc lañu rek daal di saccagé maanaam dañu ko yàq ñi ko yàq mooy ñi rek kon nekkoon ca yoon ba ndax ñu ni mbir mi sax mi ngi xew ci booru nag tàkkusaan ginnaaw góogee nag kenn ku yore woon moto am ku mu supporté woon ca ginnaaw ba ñu doon jéggi mu mel ni sax nag yëgante wuñu kon tax na ñi nekkoon ca moto ba bi ñu wàccee dañoo songu kon dawalkatu bus bi ak receveur bi ndax daf leen bëggoon a fel ginnaaw góogee ñu ni kon gisuñu ko woon te nag bus bi bu dee ñëw sax ñoom dañoo war a moytu mu mel ni Dakar Dem Dikk nag bile mbir nag nga xam ni am na tey jii ci ngoon ñaawlu nañu ko bu baax mu ni taxawaay bi nga xam ni société bi wane nañu ko nag doon leen songu di leen saaga lu nekk ñu def leen ko ñu ni loolee war nañ cee dellu ginnaaw xam bu baax ni Dakar Dem Dikk nag transport en commun la ñun ñëpp ñoo ko moom état moomu ko tax na seen njiit bi sax nag daal di bind ab communiqué di xamle ni daal bu ñu moyuwul dañuy rek jokku ci wàllu yoon nag ginnaaw tey jii li ñu gis dund ko askan wi dal seen kaw te mu metti loolu tax nañu delluwaat di wax askan wi ni Dakar Dem Dikk bus la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom kon nag dañoo war a bàyyi xel ni ñun ñëpp rek ñun lay jariñ. Mansour Faye yëkkati ay kàddu di xam le ni nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye delloo na kon njukkal njiitu réew mi ginnaaw bi mu fësalee kon liggéey bi mu amal te mi ngi koy rek daal di yeggale ndax jàpp nañu sax état nag ab continuité la ginnaaw projet de lancement mobilisation des ressources ci ndox mi nekk foofee ca Manigna ca Bologne mu nekk ca Koungheul mu mel ni communiqué boobu nekk la ñu fësal ni kon yi di liggéey danañ ko rek daal di yeggali ndax bokk na ci li ñu doon fësal ci vision 2050 moom Mansour Faye di ci àddu kon ni njiitu réew mi nangu na ni kon rek état continuité la te Macky Sall moo ko fi tàmbali woon jëm ci office des cours d'eau ca lac du Sénégal di OLAC mi nga xam ni moo yore liggéey boobee ak nag lii di office du lac de Guiers mu mel ni sax nag lu jëm ci taxawaay boobee nag moom Macky Sall moo ko fi tegoon ndax moomee moo amoon gis bi ginnaaw mission ya mu tàmbali woon jaarale ko ci loi 17 ak 5 avril 2017 nag ginnaaw taxawaay bi ñu amoon nag mu mel ni convention internationale yooyee kon fi mu nekk nii jaarale ko ci loxo OLAC nag ki di njiitu réew mi fi nekk moo koy rek daal di wëyal ngir mën koo yeggali. wax ci tolluwaayu réew mi nag ñeel kon lënc bi am ci suñu wàllu koom-koom mu mel ni sax nag ab plan la ñu teg moom Ousmane Sonko ak Diomaye ngir rek ñu daal di ci génne kon réewu Sénégal loole tax nañu ni gouvernement bi fi mu nekk nii ñu ngay wuti ay borom xam-xam ci wàllu koom-koom ngir ñu mën a xool yan pexe la ñuy mën a teg rek ngir mën a génne réew mi nag ci jafe-jafe yi mu nekk jëm ci wàllu koom-koom ndax ñu ni jafe-jafe yi metti na loolu te nag fi mu nekk nii ñoom nag ña ngay xool rek yan saafara la ñu war a teg bu ko defee yile rek jafe-jafe ñu mën cee génn. Ousmane Sonko ilimaanu jëwriñ yi dafa war a dem ca pencum ndaw réew ma ci aljuma ji nag 9h ci suba la ñu waxoon waaye mu mel ni dañu ko soppi ñu ni kon ñeenti waxtu ci ngoon la ginnaaw xibaar bi jugee foofee nag ci assemblée nationale kon njiitu gouvernement bi moom Ousmane Sonko dana janook rek ñi nekk ci kujje gi ak ñi mu àndal ñi nekk ci nguur gi ñu daal di waxtaane jëm lu ñeel kon wàllu finance publique ginnaaw déclaration de politique générale bi nga xam ni moom defoon na ko foofee ca assemblée nationale kon ci fukk ak juróomeelu législature bi ci àjjuma ji ñaar fukki fan ak benn dana delluwaat kon foofee ca assemblée nationale ñu waxtaane lu tukkee jëm rek ci
di rapport Cour des comptes ak li nga xam ni tudd nañu fi rek ki fi nekkoon njiitu réew Macky Sall ak ñu mu àndaloon. borom njurul dana faj 15 maladies dana faj yow mi nga xam dafa néew kattan sa awra di dellu ak ndoxam siti ak hémorroïde ak ballonnement ak diabète ak tension ak prostate ak infection ak bëdi lëndëm biir buy metti estomac insomnie sinusite 15 maladies dina ko faj bu dee pommade bii dana defar ki nga xam ne awraam dafa tuuti day yokk awra day rëyal te day defar siditi day yokk awra da koy rëyal te day defar siditi bu dee yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la seet boo ñëwee den la seetal lépp loo xam ne mi ngi lay gàllankoor sa dund den la ko defal incha allahu rabbi jërë ngeen jëf